lii mooy nuyoo yi ci anglais. Good morning moom lañuy wax ci suba gi. Good morning mooy na ngeen def, na nga def. Good afternoon boobu après midi lañ koy wax bu midi jotee, moom lañuy wax good afternoon mooy ba tey na nga def. Good evening ba tey na nga def mooy ci ngoon bi ay 17h 18h. Good night nag mooy ci guddi gi bi nga xam ne guddi gi jot na carrément, moom lañuy waxee good night. ci nuyoo bi nga ne how are things, naka mbiri how are things bu dee américain ñoo koy def noonu mu gaaw duwul v bi ngay booleeg a bi mu mel ne ku taqaloo da naan how are things. bu la neexee tamit nga ne how are things, mais bu bëggee mu gaaw mu nga wax how are things. How is going, how are things mooy naka mbiri. How it's going mooy nu mu demee, naka la, naka mu quoi, comme ku lay nuyu naan la naka la. wala ku la bëgg laaj sax sa liggéey ndax mi ngi dox mën na la wax how it's going. waaw what's up ba tey mu nuyoo la mooy na nga def, what's up. What up ba tey nuyoo la mooy na nga def. What's good bii ba tey nuyoo la mooy na nga def. You good ba tey nuyoo la mooy na nga def. léegi nag booy fay nuyoo li ngay wax buñ la waxee what's good mën nga tekki mën nga wax am good. buñ la waxee tamit how are things wala how it's going nga ne am good wala am positive mooy maa ngi ci jàmm, yëpp maa ngi ci jàmm lay tekki. I'm doing great mooy maa ngi ci jàmm. I'm right ba tey mooy maa ngi ci jàmm. Everything is right mooy lépp a ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm. Everything is okay. fii comme lu ma la waxoon ci kaw mën nga wax everything is z bi jëloon koy liira. Everything is right, everything is okay, everything is right. boo bëggee mu gaaw comme ni ko américain dafay noonu ngay wax da ngay taqale n bi ak es bi mu nekk nis. Everything is right, everything is okay. wala nga ne am straight maa ngi si jàmm, comme ku la wax Modou what's good nga ne am straight maa ngi si jàmm. Exemple